metti na trop ñun ci fajar si leen yam gaare parce que bi ñëwee ñun ñoo doon jàppale gendarme yi pour ñu génne koor yi ci oto bi car bi waaw li si dee moom yéeme na trop waaw dégg naan lim bi 19 ñi waxaguñu yow lim bi. non kenn mënu laa wax ñaata la li dee moom bari na trop am na ñoo xam ne car bi daf leen yéeg ñu ngi ci car bi ñu ngi leen di dindi nii. ëpp na 19. ëpp na 19 vraiment ëpp na 19 parce que man sama oto yére yi si nekkoon sëri ci nekkoon client yi ma yeboon yëpp dafa leen jox sëri ñoo doon sàng koor yi noonu fi ñu tëdd noonu vraiment métti na trop mais yàlla na fi yem daal vraiment. mën nga ñu waaw wax choc bi nu mu demee ndax dañ ñi benn camion la li ma gis fee ak benn car nee noon benn mbaam lañ doon moytu. waaw benn car bi jógee horaire wu ñiij la moom moo doon moytu mbaam bi xam nga fekk camion ci voie am léegi ñoom ñaar ñu def face à face waaw fu ñu defee face à face nag ñu mbëkkante car bi daanu y a plusieurs morts vraiment oto bi li ci dee yéeme na mais daal yàlla na ko yàlla yemale fii vraiment métti na yàlla na ko yàlla yemale fii dañ delloo suñu xol yi ci yàlla ñu seetaat ni vraiment lii choc chauffeur kenn du tey di def choc waaw mais lii métti na trop mais yàlla na ko fi yàlla yemale. jamono gii ñuy wax ak yow fi mu nekk nii car bi ne am na ñi nga xam ni dañoo ñàkk seen bakkan mais ñi ngi ci suufu car bi ba léegi génn guñu parce que car bi mu dalee ak camion bi dafa chargé woon bi mu dalee ak car bi place su siège yi fi siège yi tegu dafa toj am ñu suuf ci biir ñoom la sapeur ne di yëkkati oto pour jël koor yi nekk ci suuf mais yéeme na daal moom daal yàlla na ko fi yàlla yemale yàlla mi man lii def lii yàlla na ko fi yàlla yemale ñi gaañu yàlla na leen yàlla xare àjjana seen i mbokk yàlla na leen yàlla may xolu muñ vraiment métti na